الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لم يبدو مثل المصطفى محمد سير الوجاهة عفوا بغن ديم داكا بروتي نما يوب تكال دي ma bëgg jaay soleil ndax fi la wa fi la demé war dé jaay soleil jigen buy jaay soleil lamboy andil na la soleil duni bi ma bi soleil soleil xolo fi du sa place dama seyone dama seyone la la wax fils ay fils bi medd bour la yon may la ñepp ñu liggey am musique